asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi fi teew yépp, gannaaw bañ sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mahamadinil Bachir sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xam ni sumb na ko ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu yeggale yépp. di nuyu bu baax kilifa yi nga xam ni ñoom lañu bokkaloon jataay bi yépp. bu ñu tuddee sunu wayjur wi fi jóge léegi di sëriñ Ahmadou Mbakke moom Cheikh Mahamadul Moustapha moom sëriñ Massamba, dina yóbbaale kilifa yépp di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mook rakkam yi mu àndal yépp. di nuyu sunu bàjjan soxna ummi moom Cheikh Mahamadul Moustapha moom sëriñ Massamba. Mbàkke nu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di jégglu bu baax. xëy na foofu lañu waroon a njëkke nuyoo ba noppi doog a toog, waaye ñoo ngi koy tuub. di nuyu bu baax waa daayira Mawaahibu Naafi bi yépp, di teg nuyoo bi ci loxol sëriñ Bachiru Diop ak sëriñ Maam Góor Aaw mi nga xam ni saa su nekk ñooy jokkoo ak ñun. di jégglu bu baax, xam naa ni waxtaan wi tey kàddu yu soññee rek lay doon yu gàtt. sëñ Abdou Lahad Koundoul ñoo ngi koy nuyu ak mboolem jànkati xasida yépp. ku ne xam na ni xat na te yitte yi bari na. man mi Dakaaru laa jóge tey te fa laa fas yéenee dellu ndax xataayu jamono, waaye Olof Njaay day faral di wax ni koo xamul noo koy def nam la defa tax. waa daayira bi moom lii yéen dong nga ko sañ ci man ci àddina, yéen dong yéen a ko sañ ci man. loolu nag kóllëre gu ñu sun borom boole la ba ma dem ba bokk ci mbooloo mi. ndax it doomu aadama bu dee dalaa jàpp rekk te yàlla tax ak jëmi sëriñ bi, loo xewle mu ñëw lu mu dégg sa yitte taxaw ca ba mu mat sëkk, kooku mënatoo ko fay. te bu dee sama bisub njaareem bi bu ñëwee oto la ñuy jël ñoom ñëpp ñëw. bërki dem rek moo ci mujj bi ma sëriñ am sam sëñ Abdou Lahad sante ay tool am ngóob, waa daayira bi taxaw ci taxaw boo xam ne bu am pëstéef la. maa ngi koy wax daaw rek suma juumut am na ci at moo xam ni biñ ma yëgalee bis bi ak njuumte am ci, ndax kii doon jokkook man sëñ Maam Góor am ma neen sëñ Maam Góor mu nekk Ngor ci waa kër sëriñ Jiili moom sëriñ Saalix, ma defe woon ni moom la. ma jógee Njaareem wuti Dakar, ñu may woo ma naan leen maa ngi ci yoon wi ba diggante boo xam ni dama ni leen maa ngi nii di tollu croisement Cambérène, ñu doog maa wax ni ma sëñ bi kat bis bi Tuubaa la. waaye teewul dañoo dajale seen àddiya ni ma sëñ bi ginnaaw yëkkati nañ la ba noppi, lii mooy sa àddiya teg comme ni sëñ Gànna Masere wax rek. njuumte am na waaye teewul ñu wax ca wax ju rafet joo xam ni moo tax ba saa su nekk saa su bis bi ñëwee duma xaar sax ñu soññ ma ci. kon nag ñu ngi leen di nuyu bu baax. xam naa ni kàddu yi du gudd ndax li ma toon a wax lépp sëñ Gànna Masere wax na ko. soññee na ci pas-pas bi murit bi war a am diggam ak Serigne Touba, ndax ku ne xam na ni Serigne Touba pas-pas moo ko may li mu am diggam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ndax bari waa na ñu fi jiitu woon doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko sëriñ bi doon defee ci misaal, waaye nag Serigne Touba am na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ni ña ko jiitu woon ak ñi mujj a ñëw kenn dootu ko ci am. lan moo ko may mooy pas-pas ak dogu gu mu am diggam ak yonent bi alayhi salaam, jaayanteeg moom ca asal. ndax sëñ Tuubaa moo wax ni baayantu xayral wara bil lawxi wal qalami li wajhi rabbil wara si lawxi wal qalami. ba may jaayanteeg yonent bi alayhi salaam booba ca lawxul maxfuus la, booba suñu borom bindagul sax aadama ak awa. loolu yi nag moo ko may moom Cheikhul Xadim
mësta deñ diggam ak yonante bi alayhi salaam muy bëccëg muy noor muy nawet muy tàng muy sedd lépp lu mu am jox na ko yonante bi alayhi salaam waaye lépp lu mu xamit wax na ko yonante bi alayhi salaam dundam gépp moom rek moo ma sa wax ne salaatu sitta bi mat hi sitta taatihi ba tamaati shay at mi fukki weer laak yaar juróom benn weer yi dama koy def tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam waaye yeneen juróom benn weer yi yëpp xes dëggu ma def salaatu ala nabi lay doon ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam kon moom mësta noppalu wax ni amul dara loo xam ne moom Sëñ Tuubaa deeti na ko safati ci làmmiñam baa mu deeti koy bëgg ci àdduna lu mu mën a doon ku dul yonante bi alayhi salaatu wasalaam te loolu firnde ji mooy sëñ Basiiru nettali na ko ci njaareem dafa am koo xam ni dafa mës a ñëw di ko siyaar si andil ko gura ni ko Mbàkke dama dégg ñu ni da ngaa bëgg gura bëgg googu ñu jëfandikoo tudd la neen lu dul yonante bi alayhi salaam tax Sëñ Tuubaa aalu wax ni nañ wisit kër gi lu fiy gura nañ ko génne bis ni ki tey xaraamal naa ci sama làmmiñ gura ndagam ñoo ngi may bëggloo keneen ku dul yonante bi alayhi salaam kon loolu mooy dogu loolu mooy pas-pas jaayante gi mu jaayante woon ak yonante bi wax ni sëñ Gànna wax na ko bu ma fi fekkul woon yonante bi mu wóor ma ni gisuma benn jeexit du alquran du sunna du lenn du hadis waaye wóor na ma ni suuf sii la yonante bi salaam daan teg tànkam rek doy na ma danaa ko liggéeyal ba am gërëmam doxin woowu la Seexul Xadim doon doxee kon mësu caa jóg kon taalibe bu ci nekk bu la suñu borom wammatalee nga am tawfeexu doon taalibeeb Serigne Touba ndax doon taalibeeb Serigne Touba du liggéeyu ndey du barke baay Sëñ Touba lay neex mu tànnal la boppam Cheikh Ibrahima Fall mas na ko wax Cheikh Mamadou Bachir dal ne ko yow kat sa baay ñaan ak moom ñëpp moo leen tànnal boppam te ba muy tànn juumul lëndamul gis bu leer la amoon te ba muy tànn itam tibbul kenn par kenn la doon tànn xamal ko sax ni kon roog sëriñ Daam Abdourahmane loolu la sa baay njëkk a tànn kon Sëñ Tuubaa ku ànd ak moom Cheikhul Khadim moo la tànnal boppam tawfeex ju tol noonu nag ku ko am di murit da ngay fexe ba mboolem charte yi Sëñ Tuubaa wax ni ku ni mel da nga doon murit saadix mu daje ci yow mag ñi nga xam ni ñoo amoon pas-pasu wala ñoo amoon tawfeexu fekke jamonoy Sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk doxin wi nga doon doxee boo koy xayma day mel ni saxaaba yi doon doxee seen diggante ak yonante bi alayhi salaam ndax am na ci ñoo xam ni bi leen Sëñ Tuubaa di jaral bakkan Sëñ Tuubaa demagul ci géej gi ba ñuy xam Sëñ Tuubaa am na dara am na lii wala amul lii wala amul la yaakaar naa ni boo tuddee ku mel ni sëñ Aliou Diouf Lambaye sëñ Ababacar Ndiaye Cargaan ak sëñ Mamar Maane Mbay nga xam ni sëñ Aliou Diouf bi mu jébbaloo tentanoor mi nga xam ne ndijaayam la doonoon buur dafa taal néegub ndeyam dal ni bu fekkee nekk ci àll bi wala nekk fa mu nekk gënal na ko ndeyam bañ a am fu mu dëkk na ko jaral benn bis da leen a dajale moom la sëñ Moussa Ka di wax da leen a boole sol ci muurmbal ñiy kenn noo far ba jaaga yi darmal di boj ci ay gobar di feeñal damm di boole dóor ak yow amul far jàmm te naa baleen sëñ Bamba ba ma reen ni murit yëpp ma nga naan ba màndi nga xam ni sëñ Babacar Ndiaye Cargaan bi mu ñëwee sëñ Mamar Maane ñëw ñu ne ko rendi nañ Aliou Diouf Lambaye rendi nañ sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ndax booba tubaab bi da leen doon xëbal day jël kenn denc ci biir génne jaasi taqal ci lànkat ju xonq ni leen rendi nañ ko sëñ Mamar Maane Mbay moo tontu tubaab bi mu ñëwee ne ana Aliou Diouf Lambaye ñu ne ko rendi nag dañ tubaab bi da ngay kàcc folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo tànk te jamono jooju ku ñi mee wax buur da ngay kàcc amul waaye sëñ Tuubaa jaral ne leen ko ñoom mag ñi bawoo fu nekk kenn ku ci nekk di indi am na ci ñoo xam ne bi ñuy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa yoruñu dara dañoo ñëw Sëriñ Tuubaa defar leen ba ñu fees dell am ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci Sëriñ Tuubaa andi nañ alxuraan ak lislaam ju mat waaye am na lu leen manqué woon Sëriñ Tuubaa defal leen ko am na ci koo xam ne bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa dañ ko ma tas la takkaat la wala ma yekkili la mu ne ko tas ma takkaat ma kon loolu li muy firndeel mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam pas-pas lees di àndeek moom ni ko sëriñ Saalihu Mbàkke daan waxee radiyallahu taala anhu Sëriñ Tuubaa lam daan joxe mi ngi fi ku ko sàkkoo na ko mag ña daan sàkkoo am ko kon ay ndaw ngeen dama koy wax saa su nekk tollugoo leen fenn na ngeen fexe ba bu kenn dox seen diggante ak Sëriñ Tuubaa li Sëriñ Tuubaa daan joxe tey jii la ko gën a man képp koo xam ni doon nga murit jébbalu tekk sa ndigg melokaan wi Sëriñ Tuubaa wax ni ku ni mel doon nga murit saadix kenn du la ëpp li Sëriñ Tuubaa ndax am na ñoo xam ne Cheikh Ibrahima Fall njëkkut a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa waaye li ko may fu ñu tuddee Sëriñ Tuubaa tudd ko pas-pas ak kennal Sëriñ Tuubaa gu wér ak bëgg gu ma sëkk
ak teg ko fa ko yàlla teg, ndax Sëñ Tuubaa daana wax ni Ibrahima Fall damaa teg fa ma yàlla teg. kon loolu mooy mbir mi. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee mësta teg tànkam ci lu dul alxuraan ak sunna, ndax moo wax ni suñ borom moo ma digal ma yeesal lislaam lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata wara wa inni ahmadu. lii la Sëriñ Tuubaa ma sa teg tànkam, fekk lislaam ji rab ñëpp woon ko ginnaaw, tubaab yi taxaw temm ak doomi soxna yi fi nekkoon ak ceddo yi bëgg lislaam rab. Sëriñ Tuubaa ni du fi amee. lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni lambaay. Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla may safiyon kulli jiili maay xaadimu rasulu fi suudaani may ramu xarnu bi ani niiraan. Sëñ Tuubaa takk ndiggam dal ni fee ñu poñe lislaam xañ ko ndey ak baay mu mel ni doom ji ñàkk ndey ak baay mel ni jirim danaa ko fa jële yëkkati lislaam ba ñëpp teg ci seen bët. yaakaar naa ni Sëñ Tuubaa def na ko bu nul ko nag demam gii wolof nasaraanu ndekoon billaahi ñëpp dem niiraan. kon nag nañu xam ne Sëñ Tuubaa bi muy sonn suñ jëmm yii moo tax, waaye lañ koy delloo njukkal mooy nañu mel melokaan wi Sëñ Tuubaa bëgg am murit mel ni. Sëñ Tuubaa rek laa gëm murit laa, waaye yooyu amul solo. da ngay fexe ba yor melow murit melokaanu murit woo xam ne ku la gis xam ne murit nga. kon nag loolu yi rek mooy mbir mi. yéen a ngi ci yoon wi teg leen foofu seen tànk, ndax ay ndaw ngeen, su leen neexoon ngeen dajale seenu ñaq di ko jëmale ci leneen loo xam ne neexul yàlla neexul sëriñ bi, waaye suñu borom dimbali leen ba at mu jot ngeen taxawal bis bu mel nii, te ku fi yàgg ñëw xam na ne bis bi day yokk, te loolu mooy tawfeex gi. kon nag góorgóorlu leen ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax te gën a warmaal sëriñ bi, kennal sëriñ Tuubaa gi ñenn ñi bañ, loolu mooy li am. Sëriñ Tuubaa yàllaa ko njëkk a kennal. bara anil xaalixu min siwaahu wa qaadani man laa yura sharwa. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla ber na ma ba bokkutuma ci lu dul yàlla, yàlla wammatal ma lool kenn dootul gis lu nuroog moom. loolu doy na sëkk. kon Sëñ Tuubaa moom moo njëkk a wax ne yàlla ber na ko, yàllaa ko kennal. kon nag nañu kennal sëñ bi te jàpp ko te bañ ko yemaleeg dara. sëñ Basiiru ñoo ngi jéggalu bu baax, amoon nañ yéeney waxtaan wi gën a yaatu, ndax yaakaar naa ni teel nañoo yegg bu ma juumut, waaye nag yitte yi daa bari dafa ñu jëm xaw a sori. ñoo ngi jéggalu bu baax suñu kóllëre suñu diggante ak yéen Sëriñ Tuubaa moo ko dogal, te fas yéene nañ koo jàpp bu wér, ndax jàpp ngeen ko. jàpp gi mooy at mu jot bu ñuy jub bis bi di ngeen ma woo fàttali ma ko, da ngeen ma naan sax dañoo bëgg a ànd ak mbooloo mi ñëw mën leen jëlu ko, te at mu jot ngeen yeesal ko. su ma xewlee bisit ngeen àndandoo ñëw taxaw caag man ba mu mat sëkk, te loolu la ànd di jariñ. kon nag li sëñ Gana Messere wax loolu rek laay wax man it, yàlla nañu suñu borom gën a teel kóllëre gi te sàmmal ñu ko ba kenn ku ci nekk yéene ji nga am sa morom nga yeggale ko. na ngeen gën a góorgóorlu nag bu baax a baax a baax a baax a baax te xam ne jamono jii ñu toll amul lu nit di def te kenn du la ca critiquer. amul doomu aadama la yàlla bindee noonu. am na yonent boo xam ne ba mu ñaanee suñu borom ni ko dama bëgg a mucc ci waxi nit ñi, yàlla dañu ko man mi sàkk jaam ñi mucc ma. mu ne ko lu tax? mu ne ko man mi sàkk jaam ñi kat sàkk asamaan ak suuf, su ma tawee jaam ñi jàmbat, su ma tëyee sama taw ñu jàmbat, su ma tàngee ñu jàmbat, su ma seddee ñu jàmbat. kon yàlla muccul. léegi ngi dégg ñu ne seddu ren bii, tàngaayu ren bii, ndoxum ren bii, te bu yàlla téyeem ndoxam ñu ne dañu baawoo naan ngir bëgg ndox mi bari. kon yàlla muccul. kon keneen ku bëgg a mucc it yaa ngi nax seen bopp. fi ne seen mbooloo mi lii ngeen dajaloo di taxawal lii am na ñoo xam ne neexu leen. lan la ñuy wax dañuy tàngal nit ñi, dañoo soof ak seen nangam ak nangam, te ñoom ñoo koy wax amaana benn salaatu ala nabi bu baax sax mosuñu ko defal yàlla. kon da ngeen di nekk ci li ngeen nekk. képp koo xam ni bëgg ngaa yegg yóbbaale la nga yor, da ngay folli nopp fal bët, fexe ba loo gis muy lu baax nga teg ca sa tànk, lépp loo gis muy safaan ba nga jëm caa teggi sa tànk, bañ a déglu kenn. waaw fi ne bu ngeen jamono ji toll nañ foo xam ne booy dox mbokk dañ naan la abram mbaaj, kër gum dugg mu tas, nga toog sa kër demoo kër kenn ñu ne daa iñaan bu kenn dem këram, nga doon ndaw di sol say baylaat di dem ci daayira ji ñu ne daa waane. léegi luñ bëgg boo yore sab xaalis di ko joxe ñu ne daa mën a yàq, day tiitaru, nga téye ko ñu ne daa nay. awaay sëñ bi booy tàmbali sa kër sax di tabax ñu ne doo àgg, daa détourné xaalis sa jàmbur. nit ñi kan moo mën a mucc ci ñoom? kenn. bu say bët rëyee sax ngeen baal ma ñu tam la, bu say bët sawee ñu ne xol bee bon. waaye nit ñi sëñ bi fu ñu jëm ak ñoom? nga dem marché jënd sa mbasin bu rafet
jox sa tailleur mu ñawal la nga sol nga gis benn waaye bu ñëw ni la sëñ bi sa mbase bi rafet ak nit ñi sax léegi dañuy àgg di ko boxam da ngay toog ak nit muy jàpp sa mbubb mi di boxam di xool ba xam bassin original la wala du original bu ko wóoree ni original la man lay sëñ bi sa mbase bi rafet na de waaye ñaw bi daal la ko saboot da nga ko waroon a ñaw nanga loolu lépp xeeti soxor la kenn ku ci nekk nag da ngay nekk ci la nekk bañ a déglu kenn gëm sëriñ bi wóolu ko te yaakaar ko sëñ Touba moom boo ko jiitalee say mbir loo dëgg mal mu àgg sëñ Touba rek a fi des dara desu fi moom nag waxaloon na boppam ni jihaadiyan xada wa bayhi rabiha wali si waaye kullu kalbin nabaha sama jihaad jeex na la ma doon jaay suñu borom jënd na ko ba jox ma bénéfice bi sëñ Touba nee na xaj bu topp sama ginnaaw di baw it jubluwuma kon xaj yi mënuñoo ñàkk baw li may faral di wax nag saa su nekk nañ bëgg sëñ Touba waaye ko yàlla nattoo bañ sëñ Touba booy boo ngay joxe hervé ca armée feebar yëpp bañ sëñ Touba ci gën a bon waaw mbooloo moo jub dañuy jóg dem balaa looy jaay kenn du ko waxaale boo yéegee da ngay daanu boo sànnee da ngay moy boo bañee sëñ Touba portable yu baax yi sax doo ci am day am problème mu écoute ba touche yi bañ yal nañu yàlla musal ci bañ sëñ Touba boo bañee sëñ Touba da nga yendu ci marché jaay ba ngoon kenn duñ la ñaata tooy nga ciy jële nga dem hôpital ñu bind lay comprimé pharmacie boo dem mu tëj sëñ Touba ko wax xuloo bu man lam yuhibbu ni ala wajali wala yulaaxuuna maaraamoo walal baaba ku ma bañ buntu boo fëgg mu dañ cey mujj nag ñu lay opéré courant coupé nga day dem sawara wala yaasu billah yal nañu yàlla musal ci bañ sëriñ bi ñoo ngi jéggalu ñëpp di balu àq ñëpp wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah